marché yàgg na ci liggéey ñu yóbbu ko foofu ci hôpital yi ngi ñëw loolu doy waar na Sénégal nag noonu la ñuy fi demee ay hôpitaux yu baax yi soo xamulee docteur bu am yërmande ci yow wala nga am tuuti xaalis dana jafe lool ci yow donc soxna Aminata Diop ñu ngi foofu kii nga ñëw maa ngi ci liggéey ak Malick Sarr di ko ñaanal yàlla fëkk boppam may ko wér ak wér ñaan Sénégal yëpp ñu ñaan ko parce que Malick Sarr mu ne ko waxee rek xale bu am fay bëgg yaayam la fonk yaayam la fonk waa